asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi, waxtu wi nga xamee ne maa ngi def vidéo bi il est 23h49 minuit fukki minute ak benn ñoo ci des. ma dem bay waaj a tëdd am benn mbokk mu ma yónnee ay kàddu yoo xam ni yi ki ma doon wax ci vidéo bi sànq moo ciy wax. taalibe seen soppe seen xarit bu ñuy wax Chérif Ibrahima Aïdara At-Tidjânî. vidéo bi moom ngeen dégg noonu ma ko doon seetaan naa ko ñaari yoon, déglu naa ko ñaari yoon. kooku nga xam ni moo doon wax kàddu yooyu nee na dañoo dagg ay waxam, dañu ko wàññi, dafa bëgg a jël toor bi delloo si ko ci ñi nga xam ni ñi ñoo partagé wala ñoo dagg vidéo bi. mbokk yi, wax de mën nañ koo seppi ci biir wax ju bare mu génn contexte am, maanaam la boroom jublu woon mu yàq wax ja. mën nañ ko monter waaye waxam ji lëntul, du lépp, du liyaar, du waxi muuma, du waxi ku dër, du lenn itam lu dul làkki wolof yu leer naññ. mu àgg ba ci di joxe ay misaal ci nit ku ñuul ak bonam ak deltu ginnaawam ak tardeem ak bonu xolam, rawatina nag wolof yi. mbokk yi, kii li mu wax du ay lënt. vidéo baa ngi en viral, ñépp a ngi koy gis ci TikTok ak feneen. waxam ji lëntul, ñàkk jom nag weesuwul ponkalu magum jëmm suqi ko bi jaaw wax sa musiba naaru laay ba pare wëlbatiku naan man dañoo yàq sama wax, dañu wëlbati sama wax, kenn mënumaa yàq. yaa yàq sa bopp, ku yàpp sa pàllax boo paree ngay jooy. li nga wax wolof yi lëntul, c'est ce qui est dans ton cœur que tu as sorti. bi ngay wax li ci sa biir xol nga doon bucci, te tuub ak jéggalu ku ñàkk jom moo koy def. ana nga téye sa lu bon ba doo dem di tuubal kenn ak di jéggalu kenn. nit ñaa ngi ci biir réseaux sociaux yi di wax ñetti at, ñeenti at, juróomi at, fukki at ak juróom, te kenn waxu ci loo xam ne lii da ngay taxaw di tuub ak di jéggalu. parce que nit ñi dañuy waxi nit, wax li ñu war a wax fañ ko war a waxee, wax ko niñ ko war a waxee. réew mi nag àgg na foo xam ni fii nag dégg naa ñuy wax ay gros mots naan ni nga ko waxee, wala boog ni ma bindee titre bi gros mots. man xam naa luy gros mots, dofuma jënn jàpp ma man. bi ma defee vidéo bi matul juróomi minute posté ko, sama doom bu tudd Cheikh Sadibou moo ma jëkk a woo téléphone. salaamaaleykum, waaleykum salaam. ah papa, seetaan naa ko, mbaa moo bi nga jëkk a def ci titre bi. waaw, parce que miinul ci man loolu, xamul ci man boobu façon. waaye nag dama ni dafa am yoo xam ni ku ko ci bàyyi nit ñi dañuy yaakaar ne li ñu mënoo ko. fii kenn dàqu fee wax lu bon nit ñi, parce que ay sénégalais la ñun ñëpp. ku ne xam nga luy saaga ak nu ñuy saaga. amul sénégalais bu mës ne putt ci kaw réew mi te mosoo déggoo saaga. kon ku ñu saaga xam nga nooy fayoo. am looy maye cër ak ñooy respecté mooy tax, ak looy jombale sa bopp. fii kuñ fi wax lu bon su la neexee nga fayu. dafa am loo xam ne nag du mën a nekk. saaga nit ñi wëlbatiku maa ngi jéggalu, bàlleen ma ak nangam patati patata, yooyu du dem. te yaakaar naa ne ay jéggaloog nangam ak nangam warut continuer nii nit ñi di saaga nit ñi, di agresser nit ñi, di leen ñàkkal fayda, di leen toroxal ba pare wëlbatiku maa ngi jéggalu. man baaluma ko. ku ko baal yaa xam, parce que bi muy wax li ci biir xolam la doon génnee. dafa waroon a assumer nag ay waxam ba mu jeex. wax ji lëntul, xam nañu fu mu jógee, xam nañu fu mu jëm. dafa am yoo xam ni ñàkk jom la, ñàkk jom. ku mu neex nag nga jàppe ko dégg sama kàddu nu la neex. man bañu ma ko commenter samay wax, bañu ma ko koy wëlbati. man xam naa li ma wax ak li ma jublu. gros mot nag moom bu xasee ba génn, bu ñu xamati fu gros mot di génnati. bu xasee ba benn gros mot ñëw, bu kenn waxaat beneen gros mot après.
moom mii moo employé ay gros mots tudde na wolof yi ay fenkat tudde na leen ay sàcc tudde na leen lu ne parce que dafa ñàkk jom ndax moom yaakaar naa ne tey jii bu amee lenn lu mu war a mën a tiitaroo bu ñu génnee la ca wolof ya def naa ne du bareeti dafa am loo xam ne nag duñ ko nangu ku ko nangu yaa xam koo xam ni kii tam yi mu wax wolof yi saaga leen mettiw la yaa xam man metti na ma ba ci kanamu yàlla te lii ma wax ci vidéo bi ma wax sànq moom laa waxaat am na chance ba jàkkaarloo wala man di ko wax kon dana xam ni Vietnam dekki na te mi ngi ci kanam it nag weesuwul bés a ngi ci bés bu ñu jàkkaarloo mu wax ko wala mu wax lu ni mel dana xam ne lépp dëgg la réew mi il faut que ñu delluwaat nag ci suñuy valeur loolooy dëgg parce que saaga nit ñi xas leen wax leen lu la neex ba pare wëlbatiku naan maa ngi jéggalu dañu wëlbati sama wax fiñ ko seppi dañ maa bëgg a yàq patati patata loolu du dem dafa jot nit ñi taxaw te gis nga lii ñu leen di wax gis nga façon yii bari na lu mu mën a jur il faut que ñu deltu ginnaaw bàyyi xasante bi bàyyi saagante bi bàyyi tuumaalante bi bàyyi wuññente bi bàyyi xawente sutura bi il faut ñu deltu ginnaaw mais duñu ay rabu àll duñu ay xaj duñu ay mbaam ay nit lañ yàlla def ci ñun xel ñu war ko jëfandikoo ñuy ay mbokk war a rafetalante suñu biir kenn ku ne yéene sa bopp lu baax laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi loolu la yonent bi wax amul kenn ci yéen ku ngëmam di wér lu dul dafa yéene moroomam li mu yéene boppam waaye nga taxaw di xas nit ñi wax leen lu la neex tukulóor yee baax ñeneen a baax parce que ay boroom xam-xama fa ne lu baax ci réew mi tukulóor yi la wolof yi baaxuñu sàcc lañu fenkat lañu wax jooju lëntul ku mu lënt ci yow la lënt ci yow lëntul ci man waa ji yi ngay wax ji réew na boccatiku na xamadina te li ma waxoon sànq laay retenir kuti la mbaam la asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.